الكريم أنت حبيبي mbok yi dalen ak jamm fi ci ministère nel lu maram wakir bay serigne diaw mansour mbub frr mo len di wo ci place mag bi nek touba cornice gede ci yoonu juma touba ju magji mo xam muy lal armoire yu taru lol am qualité ak ay ndaw yu xarañ lol man lepp lu jëm ci walu meubul dañ koy defar dawos len gaaw fi ci cornice gede ci yoonu juma touba war ngeen wor ci numéro yi 78 593 10 63 wala 76 644 29 97 ak mbub frr.
وليد الطيب بكل جنان
Yes, yes.